jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah nga dégg ñaar fukkeel gi ak juróom-ñett ku ci julli ñeenti rakaa ba ci ne ginnaaw fatiha wa tiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suuratul ixlaas qul huwa allahu ahad lu ci ne juróomi yoon bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu man kon des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yàlla nangul ñu te nangul leen asalaamaaleykum. waaye nag di tàllal loxo ëllëg quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matériel la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daaji na toll ci 10 millions vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77 pour plus d'informations appelez-nous sur ce même numéro masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h35 di dog 19h22 Diourbel ñu ngi jàpp 5h36 di dog 19h23 Dakar ñu ngi jàpp 5h41 di dog 19h28 Thiès ñu ngi jàpp 5h39 di dog 19h26 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h37 di dog 19h24 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h17 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h14 Matam Koula ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h17 Saint-Louis Louga ñu ngi jàpp 5h33 di dog 19h20. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.